Kul nii bay. Mi ngi noonu, nous sommes à Kébémer, la ville du président Abdoulaye Wade. Ñoo ngi noonu di soog a agsi sur le chemin qui mène à Saint-Louis. Ousmane Sonko. Assalamu alaikum mbokki Kébémer. Assalamu alaikum mbokki Kébémer. Ñu ngi leen di nuyu. xam naa ni nag pour ngeen dégg ma bu baax. damay nopp tuuti. parce que campagne bi dafa xaw a yóbbu baat bi tuuti. Kébémer ñu ngi leen di nuyu. taxaw bii ñu taxaw fii. cette mobilisation. que mën a romb Kébémer taxawuñu moo tax ñu def ko. waaye li ñu bëgg rek ngeen comprendre ñu ko. campagne bi ñetti fan a ci des. ki ñu war a dem bëri na trop du nord au sud du pays. moo tax mënuñu kenn ku nekk li nga bëgg ci sa programme ñu def ko. tey seen coordonnateur li mu bëggoon mooy ñu dugg ci biir dëkk bi mais lu jafe lay doon. parce que ñu ngi war a dem ba Dagana egg ko ñu Ndar xam ngeen ni loolu mënul nekk. waaye li am solo mooy taxaw nañu Kébémer saafonte nañu ak Kébémer waxtaan nañu yëpp. du ma dugg nag ci ay waxu programme. te wóor na mooy kenn ku ne ci yéen yéen a ngi suivre bi ñu démarré ba léegi. xam ngeen lan mooy suñu programme. li ma leen bëgg a wax yéen waa Kébémer damay commencer nuyu seen maire di sama goro di sama xarit mooy le président Lamine Thiam. xam naa ni su nekkul woon ci àll bi di campagne fi mu ne nii moo may tertu. waaye nag Kébémer da ngeen am lu rëy. moo tax département Kébémer faw rek intercoalition Wallu ak Yewwi gagné ko. xam ngeen ndax lan. kan moo jiite coalition Wallu du mooy maître Abdoulaye Wade di doomu Kébémer. kan moo jiite coalition Yewwi du Ousmane Sonko. Ousmane Sonko ku ko may jabar du sama jabar waa Kébémer la. kon yéen Kébémer yéen a am ñaari tête de liste yi gën a fës ci opposition bi. moo tax département Kébémer waruñu koo ñàkk. ndax buñ ko ñàkkee seen doom ñàkk na waaye seen goro ñàkk na. te boobaa naa leen mere rek ndax da ngeen ma may jabar ju mën a lekk lu ma jënd ci ceeb mu lekk ko waaye su ma ñëwee soxla seen carte ngeen bañ ma koo jox ma delloo si leen ko rek wax ñu jeex tàkk.
kon élection bi fii département Kébémer benn bulletin la benn bulletin mooy bulletin bu jaune bii nga xam ne photo président Abdoulaye Wade moo ci nekk. nit noo bëgg Ousmane Sonko wala Yewwi bul dem jël bulletin Yewwi boo ko defee yàq nga jàng ya benn bulletin la moo ñu yóbbaale ñun ñii mooy sama bulletin ku ko votel nga Abdoulaye Wade votel nga Ousmane Sonko votel nga Déthié Fall votel nga Khalifa Sall votel nga Koron ak Koron mooy bulletin bi kon jël nañ ko ngeen dugal ko ci biir urne bi comme nag yoon bi dafa xaw a doy waar lii rek lañ ci bëggoon sànni suñu xol sedd na coordonnateur bu mbir mi weesoo dinañ ñëw tournée nationale bu boobaa nag dinaa ñëw def ay fan biir Kébémer saafanteeg nit ñi ñu gën a def tournée incha allah ñu leen gërëm den sant asalaamaaleykum. mi ngi noonu le président Ousmane Sonko ci yoonu Ndar bi ñu waroon a gisee ak les populations de Kébémer mi ngi noonu Maïmouna Bousso ngi noonu Cheikh Tidiane Dièye doyen Habib Sy rendez-vous à Saint-Louis du Sénégal yàggatul dara ñu ñëw Saint-Louis ñoo ngi ñëw Guet Ndar Bango Diamaguène président Moussa Tine ñëpp a ngi fii toute l'équipe de Yewwi Askan Wi est là. Toute l'équipe de Yewwi Askan Wi est là. Waaw. Ñu leen jox dig daje tout à l'heure. On est sur la route de Saint-Louis. Saint-Louis du Sénégal ñoo ngi ñëw.